asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki social Majmahun Nurayni dongay tërbiya Serigne Saliou yi ak soppee ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen indilaat liggéey bi nga xam ne moom lañ doon woo ci fan yi yëpp muy liggéey boo xam ne social bi da ko baaxoo di def muy tabaxal nit koo xam ne yittewoo na ko te mu doon lu jàmp moom lañ doon wax kaar bi fan yi yëpp ngeen gis ne ñu ngi ci liggéey bi nag nee ngeen gisee noonu foofu la toll. tey jii ci àjjuma ji incha allah dëppoog la 4 day mel ne mbokki taalibe bi it muy donge yi nga xam ne ay maçon lañ ñi di maçon sax waaye ñëw jàpp ci liggéey bi kenn ku si nekk jóge fu nekkoo dëgg yàlla ñëw jàpp ci liggéey bi ñii di minebar ñii di maçon yi it jaayante bis bi jaayante ko Serigne Saliou kon nag ngeen gisee noonu liggéey bi toll waaye mi ngi noonu waaye di sant ñi si ñëwoon ñëpp waaw ci njiital Serigne Khadim Sène waaye ci njiital Serigne Pape Diop bi nga xam ne jëlee social Majmahun Nurayni bi di Serigne Seydina Diagne Serigne Mor Gueye Jaxate ak maçon yi Serigne Ndiaga ak équipe am Serigne Mangana équipe am ak képp koo xam ne ak waa communication ak ñëpp koo xam ne ñëwoon nga ci rek ak Serigne Djili Seck ak équipe am ak képp koo xam ne teewoon nga fa rek ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm kon demee ne liggéey bi fii la toll na nii rek incha allah ñu war a tabax même rasé noonu mu war doon ñaari néeg ak salle de bain ak waañ ñu waree la kon nag demee ne liggéey bi des na kon nag mbokk yi ñu ngi soññi ñëpp ci addi yi ñu doon laaj bu ko defee rek fii lañ ko jëmale liggéey bi fii la tollandi su ko defee incha allah di sant ñëpp di gërëm ñëpp nag waaw su ko defee nag di sant bu baax a baax Serigne Makhtar Diakhaté mi nga xam ne moom it jàpp na ci liggéey bi ndax day mel ne moo jaayantoon añ bi ni ngeen gis noonu moo jaayantoon añ bi muy xéewal yooyu ngeen gis moo ko jaayante indi ko te loolu lépp rek mooy social bi kon nag ñu ngi koy sant di ñaan suñu borom yokk ko baak Cheikh Salif Mbacké di sant ñi si teewoon ñëpp rek social Majmahun Nurayni daal mi ngi nii kon nag ñu ngi sàkku képp ku gis lii nga xam ne liggéey bi yow mi indiwoon sa addiya ak yow mi indeegul nga tàmbali 77 731 54 54 addiya yooyu la ñuy dajale ngir tabax ko sunu mbokkum taalib mi nga xam ne itti woon na ko loolu wasalaamaaleykum wa rahmatullah di sant yàlla bu baax a baax di sant sëñ Moutar lu bëree bëri ndax wax dëgg yàlla jëf ju ñu aaja woo la ndax yaakaar naa sëñ Moutar nag képp ko woo ci liggéeyal sëñ bi moom defe naa ne dana ci yomba woo lool ndax fi ne dafa wax ne sax ni mu ko yëgee daanaka day si ay waxaat ba yëgee dégg ñu Abdoulaye Diop di ko ci woo loolu donc fi ne la ci am ci la ma woowee man na kon de bu soobee yàlla dana xam naa lim naroon toog sax ëpp na lii waaye ñoo ko woowaat ginnaaw bi ne ko kat xëy na la fay teew ci mbooloo du baree noonu xam naa moo tax sax mu yamalee ko nii waaye daal moom bu jëfee jëf ji dem jëf na jëf ju mu yàgg jëf ju mu xamit ñariñ la xam naa loolu daal moom laa ci mën a wax di ko sant bu baax di ko gërëm te di ko ñaanal mu gën ko man bu baax waaye di ñaanal ñëpp itam donc yëpp ñu leen di ñaanal ak kudub jullit rek ñu ñaanal ba saa bu yéene lu mel nii nga mën koo def barke Serigne Saliou ñi ngi santaat bu baax a baax mbokki taal yi ci teew ñi nga xam ne ne ay maçon lañ ñi nga xamante ni nii nekkuñu ay maçon sax waaye dañoo am yéene liggéey sëriñ bi rek ba tax ñu teewal ci seen jëmm di def lu ñu mën ak lu ñu mënut ndax jànguñu maçon xamuñu ko waaye ñi ngi jéem a góorgóorlu ba lépp loo xam ne luy jagal liggéey bi rek ñu feeñee ci seen yéene kon alhamdulilah yàlla boole ñu fay te yokk xéewal yi kii ñu koy defal tamit mu mel ni lépp lu ñu am ci yéene ci def ko fii jàpp naa ne moom mii tamit am na ko ci suñu jëmm yi am na ko ci mbooleem mbokki dong yi ndax kenn ku ne rek luñ la defal ci aw yiw defal la ko ci aw lu baax jàpp naa ne am nga yéene ju tol noonu defal ko delloo ko ña la ko defal te day mel ni moom du ci dara lépp sëriñ bi la ñun ñi tamit duñ ci dara lépp sëriñ bi la kon yàlla nañu suñu borom gën a kattanal te yokk suñuy xéewal yokk suñu wér may ñu gudd fan ba lépp loo xam ne ni Serigne Saliou Mbacké yéene woon na ko suñu jëmm yi
ñu man koo taxawee man koo fekkee ba sunu njaboot ñu wëy di ko ànd ak ñun ilaa yawmi diin. suñ mbokkum jullit bi mën a dugg ci këram gi loolu nag ñu ngi leen ci tàllal loxo ngeen xam ne lu ci waaye def sëñ Saliou ko defal ndax social bii kat nañ xam ni képp kuy wut ngërëmul sëñ Saliou wala képp kuy rëbb sëñ Saliou boo ko jamee day mel ni la gën a màgg ci rob ca gën caa tedd jam nga ko ndax bëgg sëñ Saliou ndax sëñ Saliou ku ni xam na ni yéene ndongo yi fuñ dëkkoon ak seen sutura moo doon li nga xam si yéene wu na ko ba ñëpp xam ko ba mu tàmbaleen di ci jëf ay gàllankoor dugg ca kon nag bu ci amee kenn ku ñu ba lor ci ba àgg ci jéggi dayoo ñu taxaw di ko defal tey jii ñëpp di ko teg seen bët ñu gis mool yi gis tabax bi ni mu jógee nañ xam ne kon nag la sëñ Saliou bëggoon te ñun ñëpp ñu xamoon kon ndongaa bi ñu ngi koy sottal ginnaawam loolu nag kenn ku ni war na caa dugg bokk ca muy lii da doon mébéti sëñ Saliou nga bokk